jaale bépp sénégalais boo xam ne nga nekk ci réew mi ak nga nekk bitim réew ñoo ngi la koy jaale. mais bi mu amee woo nga ko wala koo ko jege. waaw bon woowuñu ko wax dëgg fa neex yàlla pour te dire vrai woowuñu ko ndaxte ins bi nekkul moment boo xam ne moment woote la. dëgg la ndaxte tey dëgg la mun nga koo woo jot ko mun nga koo woo doo ko jot. dëgg la est-ce que yaa ngi may dégg. donc nekkul moment boo xam ne tey mun nañoo bon bokk ci ñi nga xam ne tey dañuy dem di profito di dem ci kër ga wala bon doo parce que day dafa am loo xam ne tey bu fekkee da nga ko am benn contact boo xam da nga ko am ak nit ki. bon man li ma gëm. te di ko doxee mooy bon métit bi. man ma toog ak ma dem man yëg maa ngi yëg métit tey ci moom li nga xam ne tey moo tàbbi ci jëmmam ji. mais tey bis bu lépp jàllee tey ñu am occasion wu dem fa parce que duñ fa jug. duñ fa gëj dinañ dem jaale ko ko. moom bu lay seetaan sax dina bàyyi xel ci li ngay wax ak message bi nga lancé. mu doon nag lu am solo ñuy kii am yëg-yëg di jàkkaarloo ak yow parce que loolu lu am solo di waxtaan ak yow pour sénégalais gën a xam ne. am na fu bëri foo jaar. yeneen artistes yi est-ce que buñ la gisee ngay nekk ci waal yi di ko solal est-ce que duñ am benn fiiraange parce que dañoo nekk Sénégal defante bi dafa bëri. waaw mooy dund quoi si Sénégal defante bi dafa bëri mais ñoo ngi sant yàlla nag. wax dëgg fa neex yàlla. est-ce que amul ñeneen ñu lay moytu naan comme que day sol kii comme yooyu. bon mais ñun tamit même ku ñu moytu ñun moytuwuñu kenn. ñun suñu liggéey la ñu nekk. ndaxte. ñàkkul yaa ngi solo ay Sidi Diop ay yeneen gars yi. non déggoo li ma la wax Sénégal kay bon fii artistes yi. du ma ne ñëpp solal naa leen. mais ñu ci bari boobu wala ñi nga xam ne tey gii ñoo ngi leen di dégg fii ci dëkk bi bon am nañu occasion ñuy sol suñuy tëni mais tey moytu boobu ngay wax ñun ku ñu moytu ñun moytuwuñu kenn ndaxte li tax moytuwuñu kenn dañoo nekk ci benn voie boo xam ne duñ ne li ñu nekk lépp a baax wala duñ ne dañoo nekk ci yoon bu jub ba taluñoo def yenn yi quoi mais nag tey par exemple soo déggee may la moytuwuñu kenn ñoo ngi ci suñu liggéey dawuñu toppi ci kenn ñoo ngi ci suñu liggéey tey kenn ku si nekk ñaan nga yàlla liggéey booy liggéey moo am avancement. dëgg la mais ñun xalaatuñu di liggéey boo xam ne day am blocage. dëgg la tey bu fekkee ni dañuy liggéeyal Wally keneen moytuñu mais nañu moytu. seen problème la ñoom. voilà mais bébé yaayam ñu dégg bébé yaayam ñu ngi maa ngi tuub ci dagg bi la ñu dégg bébé yaayam. lan moo waral bébé yaayam xanaa bébé yaayam daa am lu muy yëg ci yaayam ju ko jur. wala lan la tur bi lan la waaw tur bi moom bon jaaxal nañu bari. jaaxal nañu bari même Wally mi ñu fiy tudd léegi rek. premier jour bi njëkk a dégg sama tur. bon xaw na ma ci yambal ak ñu wax reetaan. parce que dafa bëgg yaayam. dafa bëgg yaayam très bien. mais bébé yaayam dara waralu ko lu dul doom bi nga xam ne dafa am cofeel ci yaayam. doom bi nga xam ni tey maam lépp lu muy sonn ci àdduna yaayam moo tax. man dama nekk nit koo xam ne bañ naak ba ñoo bokk sax xam nañ ko ci man. man sama yaay aw ma sago ci moom. aw ma sago ci moom boo ko gisee da nga naan kii man kese la am ci doom. ndax bon sama relation ak moom nu mu demee. ni ma mel ak moom donc moom daal nee na mun naa ne moo tax may sonn ci àdduna man daal lu ma sonn rek wala lu may góorgóorlu rek su ma xalaatee sama yaay dama koy gën a yokk. lan nga ko defal la nga xamante ne boo koy xalaat sa xol day sedd ci lu mu fekkee ci sa njëriñ. bon parce que tey mun naa ne bon defalaguma ko dara ci li ma la mun a wax. defalaguma ko dara ndaxte li tax ma defalaguma ko dara balaa maa defal bon li ma mun a jàpp defal dëgg. tey ma tabax kër ba mu pare ma jël ko jox ko sama yaay wala ma jël billet Màkka jox ko mu dem aji ji siyaare ji yonent bi ñaari jëf yooyu daal laa xam ne man su ma ko defee sama digganteeg moom taxul nag ma wàccoo ak moom mais def naa ko ngir cofeel gi doom di am ci waajuram ak cofeel gi waajur di am ci doomam waaw loolu daal maa ngi koy ñaan suñu xale yi nga xamante ne vraiment war nañu mën a mel ni yow fonk seen yaay bay rêvé defar ko lu rëy. waaw bon parce que yaay moom yaakaar naa ni kenn ku si nekk ñu wax la ko wala ñu ñàkk la ko bañ a wax yaay moom bon lu ko waaye defal doom lu mu defal waajuram rek def taxul nga dab moom li mu def ci yow. nga nekk benn jeune di góorgóorlu nekk biir Sénégal di daan sa doole ba taxaw fi lu mel nii. la nga xale yi nga xamante ne tey ñu ngi song Barça wala Barsaq wala jël Nicaragua pour dem fa loolu leen di conseillé. est-ce que war nañ mën a toog rek liggéey ci réew mi wala boog war nañ mën a génn. waaw bon mun nañ ne nit ku ci nekk bon peut-être ak say objectif. nit ku ci nekk am nga ay bëgg-bëgg nit ku ci nekk am nga li ngay bañ ndaxte tey bon bu ñu sañoon képp ku ñu gis nga nekk ci yoon boo xam ne yoon buy lore la lu ñu mën a def pour jéem la dëpp dañ koy def. kon yoon boobu day lore.
bon parce que noonu lañ ko mën a waxee parce que tey boo xoolee bëri na tey ñu ci dem ñoo xam ne tey bañ ca demee ba tey jusqu'à présent amatul retour yaa ngi dégg safaan ba kon tey bon tukki neex na trop maa ngi koy rêvé yaa ngi koy rêvé keneen ak keneen a ngi koy rêvé tey peut-être ñun occasion bi ñuy am pour tey di génn pourtant bien avant dañoo doon am suñuy xel wala suñuy xalaat lenn rek la nekk mooy génn Sénégal parce que man toog naa ay années yoo xam ne ci ginnaaw ku ma ne woon man dinaa toog Sénégal tey ba samp fi lu mel ni lii taxaw dama naan la du dëgg mais gëm-gëm ak tamit xam ne yëfi daal lépp lay yóotu ñaanal yàlla mu nekk li gën ci yow dëgg la te même bu fekkee nekkul li gën ci yow sax na ko suñu borom defar ñoŋal ko ba mu ñëw jox la ko mu nekk li gën ci yow xam naa fi ñuy tëjee sax mooy dañuy comme kay sénégalais lan te ñu ngi dëgmal jamono ja nga xamante ne réew mi tekk lay def ñu jëm ci ay élection